ci kër baayam ki ñëw tabax fii ci kër gaayam je crois que loolu mooy leçon bi gën a rëy ñu bëggoon sëriñ bi bu ñëwee jox leen diplôme boobu encouragé leen ci loolu ni avenir bi fii la du fële Dakaaru bële ku dëkk Dakaaru gis fa inondation yi na muy def période boobu période nawet je crois que ñooñu ñu am ñu am gëdd ñu am ay référence lañ ay xale référence lañ si ñun ñu bëggoon comme que defuñu ko ñu promettre leen ko da leen jox cérémonie officielle jox leen seen diplôme rien que pour encourager leen si geste boobu di ñaan yàlla def dëkk bi mu gën a ëpp nii gën a yaatu nii organisation bi gën a màgg mu am ñi nga xam ne nii teew nañ fi looloot muy waa Ndar cellule yëpp vice présidente wax na ko waa cellule Ndar dañ fay indi 90 000 francs def ko ci biir enveloppe il faut ñu tudd ko parce que comme que dañ koo yónnee te mu ñëw ci mbooloo il faut ñu xam ne jot nañ ci rek looloo tax waa cellule Thiès yónnee 75 000 francs di ko xeeb trop waa cellule Tivaouane ni yónnee fi ñoom it 75 000 francs ni mooy seen participation xeeb nañ ko trop donc loolu mu tolloog loo xam ne il faut mu nekk loo xam ne il faut ñu wax ko parce que pour wax ni jot nañ ko donc loolu oui wax naa ko mooy li ma wax léegi Pape Ndiaye bu Taïba ak Balla Ndiaye mooy délégation Taïba délégation Louga nee na jox nañ 100 000 francs voilà information boobu baax na aussi donc beneen bi mooy gis ngeen daara jee li ngeen fi wax li ci professeur wax jël na note yàlla na yàlla motali lii ngeen di gis muy projet bii projet sachet eau la mooy ndox yi ngeen di gis ñu jaay eau filtrée yéene bi ñu amoon mooy bu ñuy ñëw ren indaale si 1000 sachets exemplaires distribué ko mais ñu am ay problème technique ñu xool ban alternative la ñuy am pour indi ko ñu indi ay flyers ay yi pour taf ko ñu gis ko ñu xam ne projet bii li ko tax a jóg mooy financer daara jee ndax xam na ne ay cotisation du ko financer am nañ aussi projet tool bayal ko fii tool moo xam jardin maraîchage wala tool nii nawet gerte bëgg nañ ko defal lu fa génn ñu def ko sa tool ndax daara ja bëgg nañ mu mat bëgg nañ mu àgg xam nañ ni soxla nañ ko dëkk bi soxla nañ ko heure bu nekk ñu ni téléphoné di ñu wax soxla nañ daara ji kañ li tijji daara ji kañ li ñi ngi si biir dellu rek di sant yàlla bu wér ndax yàlla mayoon nañu daaw ñu fekkee ko ci jàmm daaw man maa fi ñëwoon ren itam mu mayaat ñu fekkee ko kon duñu def lu dul sant ko bu baax a baax a baax a baax di wax itam ni man fi mu nekk dama kontaan ci ñëw teewee mbir mi di mbiru diine ngir jotali leen ni kilifa yi nga xam ci ñoom laa fi teewal muy le sous-préfet Ndari Dem teg ci préfet bu département bu Louga teg ci gouverneur de la région de Louga teg ci ministre de l'intérieur ak bépp ministre bu nekk ci gouvernement bi di ci teg aussi le premier ministre du gouvernement du Sénégal di ci teg itam na yëpp président de la république ndax moom ñoom lañu fi teewal fu ñu mën dem itam il faut ñu biiral loolu ñu xam ko ngeen baal ñu li ñu fi jot a wax itam yàlla def na kilifa yi ko baat yi ko ñi ko war a wax ñoo ko wax chef du village wax na ko le président itam jaaraat na ci ñun nag ndaw moom bu ñu ko yónnee moom bu demee def lépp lu mu fa dégg rek da koy noté incha allah maanaam noté nañu ko bu ñu demee dinañ ko jébbal suñuy kilifa fi ñu ko war a jaarale pour mu dem itam ñu jaarale fa kon jëmbul sax ñuy wax ni am na yoo xam ne si xëy na jaar na si ñun sax te yëgu leen ko mais itam ñu tënk ko noonu rek bàyyi ko noonu si biir sëñ bi dama koy gàttal foofu di nuyu ñëpp di kontaan si daje bi yenn li te yàlla def na dañu fa war a eggal xam naa dinañ toog tuuti rek ba xool ba introduction bi jàll su ko defee ñu yeweeku te ngeen bañ ñu fàttee si ñaan bi wasalaamaaleykum wa rahmatullah dafa mel ni sëriñ Mbay Aboubacar Abdoul Aziz moom la ñu programmé woon waaye moo ñëw ndax inna rasula bi qadril mursil yàlla nattuñu ñu ni nañu présenté mawdu bi thème bi ak mbokk mi koy def fii waxtu wi toll nag xam naa
ñaari mbir dana tax du ko jar tayit du ci xaj ñu wax rek ni mi ngi génne ci almadrasatul malikiya doy na sëkk kon li muy wax incha allah mën na ko doy na sëkk ci présenté ko mooy ni sëñ Bay moo ko yabal mu tooge toogaayam tomb bi ñu wax ni moom lañ fas yéene waxtaane fii ci daare sëriñ Càmbeen mooy dëkkandoo ak àq yi alaysa kadalika ya cheikh barakallah ku nekk nag dëkkoo ak rab yi dëkkuloo ak rab yi ñan nga dëkkal nit ñi kon nit ñi fi nekk jullit yi fi nekk bind bi ñu fas yéenee jël bunt bi ñu fas yéenee jël ak sëriñ bi mooy bunt boobu loolu nag la ñu tànnee woon sëriñ bi moom lañ ko yaakaaree it kon ñu ubbi sunuy xel taatan xam-xam boobu bu paree bu waxtu wi desee ku yónnee fi ab laaj bu jëm ci loolu ak ku leerlu mu leeralal nu ko nu yiwi ko kon nawar allahu sadrak ya cheikh fa tafaddal mashkura أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم اللعين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله المحمود بنعمته والمعبود بقدرته والمطاع بسلطانه والمهروب إليه عن عذابه النافس أمره في أرضه وفي سمائه الذي خلق الخلق بمشيئته وأوجدهم بإرادته وشرفهم بكتابه الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه وأكرمهم بنبيه محمد المصطفى الأمين صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن استنى أو اهتدى أو اختفى بآثارهم أو بآثار آثارهم إلى يوم ازدهام العالمين ورد الله الخالد عن الولي الأشهر شمس زمانه وبعد أوانه القائل أنا شيخ طريقي والطرق من قبلي ومن بعدي البحر المتمتم والغوث المكتم تاج العارفين وممدهم مولانا أبي العباس أحمد بن محمد السالم التجاني وبعد أيها الحضور الكرام آبائي وأمهاتي إخواني وأخواتي في الله بإذن مجاهد الكبير مولاي وسيدي أبو بكر نسي ابن الشيخ الحاج عبد العزيز دباغ مالك أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk jullit yi xam naa kàddu yi gàtt lay doon bi taqsir dañuy def talxiis rek yàlla dafa dogal seen soppe seen xarit sëriñ Babacar Sy bu maama Abdoul Aziz Dabakh amoon yéene ñëw fii man ba tey ci 9h xaw ma woon ne dinaa ñëw Càmbeen xaw ma ko ndax démb ñoo yendu ci bibliothèque bi di ranger le téere yi waaye daf ma jox programme bu subaa nga demal ma jàmm gën defal ma fa conférence ci lan moo di at tasawuf ak kan mooy mutasawif loolu laa fanaanoo ma xëy suba teel sama baay Alaaji Mansour Kan téléphoné ma ne ma sëriñ bi waxu la dara ma ne ko déedéet mu noppi bi muy coupé 9h moins quart la ma sëriñ bi téléphoné na ma wuy si ma ñëw mu ne ma musiba am na ma tiit dee na lu ne la mu ne ma Càmbeen gi ma waroon a dem sa baay sëriñ Bay Mansour moo fi yeble ne naa ko demal Kaffrine te sa daayira Pape Maodo bi jógee Yoof ñu ngi ci kër gi ma war leen recevoir ñemoo ma ko wax yaa ma yónni woon Dakar ndax moo ma ko gën a xam ma di ko déglu rek mu ne ma léegi nag nañ séddoo bis bi ndax suñu sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Chérif dafa wax ne almaru yatiiru bi himmatihi kama yatiiru tayru bi janaaxayhi Cheikh na Tidiane nee na as cam gor su xam boppam xam li ko yàllay doye xam na benn laps de temps bu gàtt la am ci kaw suuf
bu xamee loolu te yëg ko war naa xam ne nit war na mën a naaw ci yitteem ni picc di naawee ci ay njanaawam ba tiim mu ne ma kon nañu profité ci bis bi na nga daw càmbeen ñoom seen programme midi lay commencé ñu yeewi la 3h30 nga dawal ma Dakar balaa 5h nga def ak ñoom waxtaan ila macha allah nga yeggaleeg ñoom waaye nag nahnu nuridu wallahu huwal muqaddiru l'homme propose Dieu dispose bi ñuy ñëw ba ci yoon wi suñu oto paan oto bi ma indi gis nga ko dañ ko doon tôlier ci ab tôlier laa ko foqar ñi fekk ko mu yor ab taal di taal loolu seen yooyu ñuy taal ma ne ko fayal mu ne ma porte bi amul garniture ma ne ko sama yoon newu ci mën naa daw mu ne ma waaw ma ne ko xale bi joxal xale bi mu taal oto bi amul këyit chauffeur bi koy dawal amul permis oto bi it amul frein balaa taxaw daal dañuy pompe di pompe bi ñuy ñëw yegg nañ fële ca kàdd gële parce que dañuy wàcc mbartal mi xale bi pompe mu bañ oto bi dem ba fële ñu jéem négocier ba tourner ko andi ko su may départ nag ku ma jiitu def nga musiba ndax oto bi amul frein wax naa leen yàlla na am lampe moo tax may njëkkante parce que bu amul lampe musibaam ngeen abal ma ñaari torsu xanaa ma taal ko teg ko ci kaw suñu temu tey ginnaaw bi ñu nuyee mag ñi siyaar leen sëriñ bi dafa waxoon ne bu ñu ñëwee nañu waxtaane àqu changement suur wax na ko àqu lan dëkkandoo man mënumaa waxtaane àqu dëkkandoo lu leer laa leen di wax su dee loolu ngeen jël seen rajo mën naa waxtaane àqu dëkkaale waaye mënuma waxtaane àqu dëkkandoo hunaka al farqu bayna xuququl jaar wa xuququl jiwaar bokkuñu léeg-léeg nga jëlu oustaz ne ko traiteel ma àqu dëkkaale mu lay traité àqu dëkkandoo mu lay traiteel àqu dëkkaale dëkkandoo piir mooy yàlla kurul yàlla dëkkaale li yàlla bëgg ci jaamam ñeeg li muy xaar ci ñoom nag xawma ci lirul wama umiru illa li yabudullaha muxlisina lahu diin leneen la ca des sama xam-xam yeggu ci kon bu ngeen ma bëgg a dee traité loo àqu dëkkandoo da ngeen may tooj mën naa traité nag àqu dëkkaale dëkkaale mooy ki nga fi fekk mbaa mu fekk la fi te léegi nga dem bala fi ba ko fi mbaa mu dem bala fi wolof ne dëkkaalee gum ki tuddoon nag qul a'uuzu bi rabbin naas malikin naas ilahin naas buñ yaakaaree ne yàlla dafa am jot moo tax muy jël moo yooyu di ko employé dañuy nax suñu bopp qul a'uuzu bi rabbin naas yàlla nee na nit balaa nit di nit nekku toq mën yu ñu baal ma ci waxin bi ci biiru yaayam maa ko fa fekk man yàlla di ko formé ba nit di lumb di ko formé ba muy suux di ko formé ba wutal ko yax di ko formé ba wutal ko yàpp di ko formé ba wutal ko deret di ko formé ba wutal ko der di ko formé ba wutal ko karaw am jot ba booleel ko ci ay we ak i baaraam foofa man dong la woon maak moom ba nit génn bi nit génnee xale bi mu juddoo na wee bu jooyee boo ko joxee Walkman bii du noppi sëñ Maasu boo ko joxee portable bi du noppi boo ko joxee kaamil bi du noppi nga jox ko weenu yaayam mu noppi mënoo wax xamoo noo tudd xamoo soo baay xamoo noo sant xamoo famille càmbeen xamoo famille jóobeen ñu jox la ween nga noppi ka wax ak yow ba tax nga noppi kooku mooy ilahi naas yàlla ne ngay dund di dund ba mën a dox ba xam noo tudd xam foo bokk ba buñ ne recteur Pape Ibra Samb suñu xarit suñu soppe mu ne bisu càmbeen kat lu ma xat-xat dama koy bàyyi yàlla nee na ba ma jaarek moom foofu ba Pape Ibra xalaat loolu nit a ngi ñëwaat ci beneen étape ñu ne boobu ban la mu ne bis day ñëw mu yaakaar sëriñ jébbalu ci moom mbaa mu jox ko wérd mu ne mooy sama sëriñ sama wasila waaye bis a ngi ñëw ci bis yi yàlla nee na ma rocc ruux ga ñu ñëw na sëriñ ba sa taalibe bala yaakaaroon génn àdduna mun a jébbal leen ko ma jébbalu ci yow nga di ma jébbal yàlla déggu leen ma de yàlla ne ki muy mujj ci loxo maag moom ca biiru yaay ja maag moom ba mu xam nu mu tudd xam nu mu sant maag moom ba bu ëllëgee ñëpp pare sa dagaa sa responsabilité ana imam léegi bi mu ñuy jiite dafa taxaw ci kanam ñi li xaamal ko waaye bu dee ab néew da ko naan man ci ginnaaw laay taxaw de yàgg yàlla face à face te li lay xamal ne waa ji imam bi lay jullee nangu la jël responsabilité ci biir ñaan gi danaan yàlla in kaana muhsinan in ndem waa ji daan na def lu baax maag yow ñuy bokk jàkk ji nga naan ndem yàlla ndem waa ji daan na def lu baax kon imam dagaa seen responsabilité bu daan def lu baax baal ko yàlla bu fekkee daan na def lu bon
baal ko bu fekkee daan na def lu baax yërëm ko garaat boo mën a doon président de la république ministre ab sëriñ bu ñuy ziar waliyu bu ñuy yaakaar bu ñu la tegee ci kanamu jàkk ji dañ naan yàlla innahu abduka moo tax yàlla nee na garaat bu ñu la mën a tappal ci kaw suuf gaawal bul dee de booy dee ma di ko nangu in kullu man fi samawati wal ardi illa ati rahmanu abda yàlla nee na keroog buñ ko delloosee ci biir suuf si maag moom la ba muy dekk si di ma wuy si kon kooku mooy dëkkandoo dëkkaale mooy ki nga fi fekk léegi nga dem ba ko fi mbaa mu dem bala fi yéen a ngi nii di tudd maam yi anañu li ma wette wóor mooy 33 dëkk yi ngeen tudd am na fi ñoo xam ne daaw fi la leen fekk fekkul leen fi ren ku leen waxoon daaw na leen déwén du ngeen ko fekk ñu ne la fuuf mbéj fi mu ne malaakal mawtoo ngi jonguru xam nga lu muy wut ndajee mu xew malaakal mawtee nga fa toog xam nga lu mu fay wut ka fay njëkka dee rek lay xulli bët yi fi mu ne ku ma mën a wax kan la ku ko fi mën a wax yëkkatil sa loxo ku leen wax ndax man mii wax la ku ko xam fi mu ne malaakal mawt dong ko xam ci jotaay bi man ko xulli bëtam na ko kaw xonqal ko coy waa ji du ko gis mu di ko gis bu duggee oto mu topp ci oto ba fu mu mën a dem mu di ko topp fu mu mën a dugg mu di ko topp kon ku xam ci boppam dara comme kooku nag moom ngay dëkkaaleel kooku lañ ne diir bu gàtt bi ngeen di am fexe leen ba am na xàq yum lay laaj boo liggéey yomal xiyam bu la ko laajee doo am gàcc moo tax yonent bi ne xurmatul jaari alal jaari ka xurmati ummihi yonent mu ne xorma bi dëkkaale war a jox mbokku dëkkaaleem mu ngi mel ni xorma bi doom war a jox ndey est-ce que ñun noonu lañ ko déggee tey ñu ngi may déggam bu yàlla yonent bi ne aljannatu taxta aqdaamil ummahaat aljanna maa ngi ko def ci suufu dëggu yaay yi ku mënul bis bu nekk nga maral sa yaay tànkam di ko mar ba ca kaw tilim ba cay jógee nga di ko wann te doo ko seexlu doo ko yàbbi ku mënul lool sa aljana leeragul ku ko fi man xale yu jigéen yaa ngi nii bu yeboo ngeen mere ma sama fu seen rajo ngi nii ku ci sa yaay nga ne ko laa yaay dimbale ma nag man nag damaa sonn sama yaay kenn mënta dëkk ak moom xanaa yàkkamti woon nga ma wàcc ba nga raxasloo ma kaas tey la yaay kenn mënta dëkk ak moom waaye bi yaay di aayoo nee na di kuus ak a raxas yaay neex naa dëkkal yonent bi ne ku mënta jox xorma way jur wu jigéen woowu mën a koo sàmm xàqu dëkkaale moo tax dafa am benn nitu yàlla bu mag bu mu naal ne day aji màkka bu ngeen léeree téere kutubul xaw mi di ngeen ci liir lee may wax ay asaati sa ñoo ma wër nuyu ma kenn ndax damaa yàkkam moo tax nuyoo gu ma damay dem ba sama xel da ko daj ma doog a nuyoo waaye daal ba lu gën a gàtt gën a gaaw Oustaz Mansour ngeen baal ma nuyu ñaar ci ñaar ñooñ dong nag laay yem keneen ku ma mere fa laay yem maa ngi nuyu ñi fi dëkk ak ñi fi dikk maa ngi continuer nag damaa guddee benn nitu yàlla dafa waaj pour aji màkka déglu leen baax li may wax ndax maa amana bi man baata shabaana wa jaaruhu jaa'iun wa huwa yaalamu yonent bi nee na Alioune Diagne mi yàlla may sutura mu yor jikko faaleen dem ca daral ba jënd fam xar ray ko dugal ko ci congélateur am Oustaz Mansour Samb dëkk ak moom muy supp di su luxu bu tayee mu changé cin muy xeeñ mu di ko lekk ba mu jeex yonent bi nee na boo liggéey na lijjanti leneen ba mu des aljanna moom du ko ñam sa mbokk yi som bi nga xam ko changé cin mag ñaa ngi nii bawuñu ma dëkk bii mag ñi fekk dëkkuma fi de ku fi masa soppi cin di nga ci yekkal sa dëkk sa dëkkaale léegi nag ni tey sañ a dem jëndum xar léegi bañ nañ ko ba tiitaru ci tabaski xarum 400 000 ngay jënd fekk koo xam ne mënta am xarum 60 000 nga teel koo andi sang ko yeew ko takkal kay domba yeew ko ci buntu kër gi pour njabootam di romb suñu bàyyee am xarum 400 000 sa bàyyi amul xarum 60 000 nga bëgg ñooñu suñ màggee ci dëkk bi nawlante da ngay nax sa bopp ndax ku la wax na da ngay continuer di man ba faw waa ji waaj pour dem Màkka ndekk dëkkaaleem faxiir la boo xam ne li muy dundee da ko koy nëbb xiif na ba njabootam amuñ luñ lekk mu génn doxantu ci àll bi fekk fa xar mu ñu sànni mu médd mu dagg ca fees pooj ba andil waa njabootam ñuy lakk di lekk dagan na ku amul lu mu lekk su bëggee loru
may nañ ko mu lekk médd bi mu indee médd mi pour lekk ko kii bëgg a dem Màkka doomam génn ci kër gi di dugg ci kër gi di seet moromam yi muy fondool fekk ñu tiim yàpp wi di lekk muy dugal loxoom mu faxas yëlëb ne ko doo ko ci dugal mu ne lu tax mu ne ko doo ko ci dugal xale bi daw ne papa mu ne mu ne dama dem sama kër baay diw fekk leen ñu tiim yàpp wato woor boor wu ñu lakk di lekk ma dugal sama loxo mu ne ma doo ci lekk mu téye ci loxo xale bi ànd ak moom yem ci ñam wi même mu ne ko su ma ko xale waxoon duma ko gëm waaye maa ca teg sama bët mu téye ci loxoom ne ko li xew nga yëgul mu ne ko daf ma dagan maag sama njaboot te daganul la mu ne ko dañoo xiif ba amuñ luñ lekk xale yi di jooy ma génn fekk bañ a sàggi sama sutura ma daggal leen fa te yow am nga lu ñu lekk ku am gerte gu mu yëy benn wewu médd dafa xaraam ci moom te yow am nga lu ay ginaar yooyu moo tax ma yëlëb loxoom mu ne ko nga xiif bay lekk médd ma xam di ma ko nëbb may waaja aj màgg dugg ci néegam biyee ba mu waroon a demee aljanna ba mu waree na dem mu ci demee ko màkka mu jaay ko ne ko am di ci dund ren ba déwén nitu yàlla bi mu feggool aju bi ñu demee ba taxaw araf